Au Sénégal, on a des figures féminines, je l'ai dit, mais souvent on constate que ce sont des statuts hérités, statuts familiales. Les Linguères, j'ai parlé de Djeobe Fouta, du temps des Satigués jusqu'aux Almami. Djeobe Fouta était une fonction qui donnait des privilèges et même un pouvoir. C'est le cas aussi des Linguères. On connaît Ndiambad Mbodj très bien, avec son influence. On connaît Debbo Souko dans le Cayor. Donc voilà, mais ça sont des statuts politiques. Mais Penda Sarr, il y a quand même un statut scientifique. Quand on dit Barke Penda Sarr de Ngaolé, donc on peut l'aligner avec les saints du Sénégal, les grands marabouts du Sénégal. Parce que l'invocation de son nom est une invocation religieuse quand même. Barke Penda Sarr. Donc c'est une prière, comme qui dirait barquer les autres marabouts. C'est ça aussi l'originalité de Penda Sarr. Elle est marabout, mais de figure féminine du 19e siècle. Et du milieu des Subalbes, des pêcheurs, qui est assez phallocrate, connu quand même. Mais comment se fait-il qu'elle a émergé? C'est ça la question. taji dangay le mum kede yo ngomaya awlere boy borgo ko yo tundi juma jamayo koylel baykat bada azin bada badon kore onon celli badon mawdum kay tabarakallah mawdum kay do do dadde koy galle Moussa Boukari yere der den ko Penda Sarr jilo den lawol no wari mo yilto bibi Moussa ben kay gore fon jogi nyalaari mu kono nyalawma hando ngardi mbajiri buru joom sinci malali noko buube bubu dembo Ousmane Oumar Joomi Abdahim lawel jenno kelle njaay sori ngam duli mbele may lu gere wulilane pale Samba selli ndarden do saari ha do ngala darima a dawi dawol Penda Sarr ndarden koy galle Penda Sarr do wonne do Penda Sarr jibina e nder do jibina do go idi tati ha woni nayi ha woni joyi ha woni jeego ha woni jeedi ciasde cadde fo jeehi ha laabi heddi de cadde didi hande Moussa Boukari yeredi wurno nde Penda Sarr no wurno nde heddi tan ko wuuri hande ko fofata ko min jiyata ɗeɗo casde ɗiɗi ɗeɗo keddi e gurdam ko min gandi tan etta Penda Sarr ɗeɗo casde nayi guurda ha joni wadde dariɓe Penda Sarr jibinaka ɗo Penda Sarr moƴƴo jibina ɗo kawisaji mayi ngo jibina ɗo Penda Sarr bawɗe Allah jibina mbiɗa Penda Moussa Boukari yerodim Samba ala moƴƴoro ki yarima ayam ndemi alan mon ayurmanima Penda Moussa Boukari o jibinama e ngo wuro o mo waɗi cukalel o jibinama ɗo yurmanima baabo nayi yimɓi ko duuɓi temedere o dañi yurmanima koɗo Moussa Boukari yeredim sam ɗo de Penda Moussa Boukari jibinama ko bawɗe Allah kamɓe fooɓe nden ndi yeɓe gandi ko bawɗe Allah Moussa Boukari yeredim samma ande weeli o ngawle e ngal gural kawisa diala handi weeli yo ngawle Allah jaymayo mbiyetemi ko Mokhtar Sarr min ko ɗo jaami wuro ngo komi goto e taniraɓe Moussa Boukari eyyi Moussa Boukari kañum sosi wuro ngo Moussa Boukari ko ɓi Boukari Yaro eyyi kanko sosi wuro ngo ɗo ngawle kanko mawni ko mi wiye Adil Boukari kamɓe gari kamɓe cusɗo wuro ngo e koreji mabɓe woni cekkennaɓe e waddinnaɓe e heddiɓe gona e arde ha woni wuro mango Penda Sarr noon mo kalten o ko sappo ɓiijo e ɓiɓɓe Moussa Boukari sabu ɗum Moussa Boukari dañi noon ɓiɓɓe sappo woni tato worɓe e jeeɗiɗo rewɓe Penda jibina ko hedde kitale 1950 e pawɗe nde wonno nden alano bindol ko hedde tan o Cheikh Oumar en ni Souleymane Ba ko heewi hen ko hedde tan ko français wiyata ko feere
ko ɗiɗon kitaade kanko Penda Sall jibina o jibina noon ko ɗo e ngawle ɗon noon ko ngawle naajo ba makko sosi wuro ngo wadde ɗo e nder ngawle jibinaade hedde ɗe ɗon kitaade yerodim samba ala moƴoro ki yerima aya ndemi alan mon a yurminima Penda Moussa Boukary o jibiname ngo wuro o ɓoɗi kanko gilon woni e cukalel yimɓe ɓe jiye kawisaji ene wone makko donc o fuɗɗori kam e ndiyam ko won beetawe goto ombo ɓuftotonoɗo ombo wonde sehila makko rewɓe o yooli walla o naati e ndiyam yimɓe donki yiitudembo gone ƴeewdembo ba makko noon anduno wi yo ɓiɓe dartin koɓe ƴewataɓe ko sabu ɗum en andi o yoolaki wonɗo woni ɗon saha juuɗo e nder ndiyam nde o yalti ko mbo wona ni ne wawi wiyede ni taw wona ni ɓe dokkimo ni won gande ɗeɗon kono kam wonko pamnimo ko heewi e maayo nden o wiiɓe nde o arti nde e ngawle o wiiɓe ndekente baaba min mi andi ndekente enen wona dow tan jeyɗen enen jaayi e ndiyam kanko ummima ɗo law nde wonno mbimi kanko woni koddo galle Moussa Boukary kadi yumma ko ma yilaw wonde mawrama ko rewɓe ndesano fanayi woni ndikku Moussa e Maymoun Moussa comme ko ndikku wonno mawɗo kanko ko ndikku wonduno ndikku kañum nenomo nde woni toon hawo yonti woni ni o dañi toon gueɗe kewɗe nde woni toon nde toon o resa o resa ko fanayi mbi noon o dañi toon sukaɓe ɗiɗo debbo e gorko biyeteɗo Aliou Penda e Maymouna Penda de Penda Sall bo joom kawisaji Allah Penda wonde ngawle waɗi saaru goore sangaji Mamadou Penda umɓe ngawle Penda fay fanayi ndoro o galle Allah dirgum woyrasin omo wonde mawningde Maymouna Moussa Allah moƴo rokkuno yerima yam Allah moƴo rokki yerima yam ndemi alan mon ɗoyo Mamadou heɗa mayo keɗeɗa jiile mbiɗa Penda Moussa Boukary yerodim samba ala moƴo rokki yerima yam ndemi alan mon a yurminima Penda Moussa Boukary o jibiname ngo wuro o ɓoɗi cukalel o jibinama ɗo yurminima baabo nayi yimɓi ko duuɓi temedere o dañi min ko Ali Ousmane Diop mbiyeten koye taniraɓe Penda Moussa Ndiaye est ce que Penda jibini Maymoun Penda jibini Fary Maymoun jibini Mali Diop jibini Ousmane Mali Diop jibini min kala o eyyi ko banggue jaltirme Penda ɗo noon nder ɗen ɗo woni juuɗe ndor ko fala mabɓe wonno ɗo yetti eyyi o nelaga noon wonde mawnik yo nawga bottere eyyi ko ndeno mi jii jinno o molti e lekki o hen no min naniri dal o ruɓani waajo ko ɓaguel kankane o ruuɓi ha yette on o jaggi jubbol ngol o fiile jungo makko mbi on nde yeeƴi nde wulli jubbol ngol noon après hedde jungo e mawniraɗo biyeteɗo Maymouna mbi on mumɗi eyyi ko ni kam min naniri histoire bel ko noon ko nanal ko ni min naniri ɗum eyyi joni noon mbi babiraɗo kañum nani ɗum Moussa Boukary nani ɗum ngawle ummi toon wone arde eyyi nde ari nde kam ko kañum waɗi maniére uji mum ha mawniraɗo o watti haalde eyyi kono succès Penda ko ni arde ɗo kam faal ngoɗo kadi ko ɗo faal o waɗi ɗo goɗɗum kay he fana ya heewi he komin nanata e saabu on mi wiya nde ilmama fana jaggoy to oye banggue ko kanko jaggi fal mo bit foof kanko jaggi ɗum eyyi kanko Penda Moussa jaggi fal ngo eyyi wadde o waɗi ɗo oɗo puisque taccannoɓe fof kanko taccini men o wi ko kamɓe fof yiɓe lumbo eyyi kalmbo laana ka so heewi kala garɗo yo lumbo eyyi mbi ñande hen kala noro cuppirinoɗo o watti ɗum ko rupñere en hoyu eyyi ɗum kanko andi holo dañi gandal ngal kono ko joom gueɗal eyyi wadde won jaloje ɗo waɗi booma keewi presque kadi neɗɗo kadi nana tan ko noon min naniri ene wawi kadi woɗɓe nana ko wona ɗum kono ɗum ɗo kam min nani ɗum e makko eyyi ɗum kam min nani ɗum e makko kam ɗum kadi ko ɗo e fanayi eyyi kono ko ɓuuri ko heewde kadi wona ɗo e fanayi ko jaltuɗo yihi eyyi ko jaltuɗo yihi o yihi nokkuji kewɗi eyyi e nanal o yehi nokkuji kewɗi taƴi dangay le mum keɗeɗeyo
nawle rewoye worgo ɗoyo tundi juma jamayo koylel bay kalidi wel erimi ngawle ɗo demba adide bokara adide jay andide ɗo wel yo ngawle Hamidine Moussa Hamadi Moussa Yera Moussa d'autres lieux où vous partez quand il dit pas quitter le sable oui surtout en Yalla c'est où c'est un village de pêcheurs et là-bas quand ils jurent ils disent barke Ben de Sarr. Quand ils jurent quoi? On jure bio. Et à quel moment aussi on cite le nom de Ben de Sarr? Quand vous avez dit quelque chose. Si ça ne passe pas. Ça disparaît. Ça disparaît par ça. Ah. Ça veut dire que quand tu manges et que tu as une arête de poisson qui est là, Bismillah, Ben de Sarr, Rahman Ben de Sarr. Et tu uses dans l'eau et tu bois. Et ça va se tanda jibnama o cukalel baabo nayyi ene yurmini wono mawɗo ko lekki dande maayo so yanani hikka yana mo wuuri ene yurmini jelɗo boobel jibnama e ngawle baabo nayyi omi peereɗo baabo o nani bolum ɗen ngule oyi baabo yo baabo mo nama anani ɗe bolumi ko ngullata oyi kodi mbi oyi bolumi ɗen mbi Allah jeyma yo Sarr ku yàlla baaxal ci Sénégal rek jaar nga ci Alaaji Maawo dégg nga waxtaan nga moom ci jàkkaam ji waxante ngeen defante ngeen ay mbir ba dem ba nga Cheikh Sall bi nga xam ne moom moo tax ñu am doole ci Ndar jaar na fi ak ñeneen ba nga Cheikh Omar sax bi mu fi jaaree di laajte ndax am ngeen juma ñu ne am na juma Alaaji Maawo yóbbu na ko lycée bi ci église mu ne ko église bi baaxul ñu dem juma jee sala ko tracé ñu def fa juma. waaye ku yàlla baaxal ci Sénégal rek ñëw na fi di seet si Alaaji Maawo waxanteeg moom jëflanteeg moom. Penda Sarr tamit Senghor moom jaar na fii dégg nga nuyonteeg Alaaji Maawo ñu jëflante ba wax nañ ni fee ca Fuuta Alaaji Maawo ay njabootam amoon na fa benn boo xam ne bu nu mësaan ñëw foofu la doon dal dégg nga amoon na benn garab boo xam ne man ka taat dex ga fa doon daan yeew gaal penko yeeg yooyu bu nu mësaan jàpp xorom jóge Fuuta fii lu ñu koy indi kooku moom Sénégal yëpp xam nañ ko. Sénégal yëpp xam nañ ko. buli nga ko ko kalisana yo salatanam jarna suudu gina yon wayru taji dangay le mun kene da yo ngomaya nawle rewoy worgo ɗo yo tundi juma jamayo koylel bay kalidi wel erimi ngawle ɗo demba adide bokara adide njay alide ɗowel yo ngawle Hamidine Moussa Hamadi Moussa Yera Moussa Fari Moussa am nara Moussa Penda Sarr sa ngawle moom ñun paa yi ñoo nu ko gën mën xam mais daal daan nañu gis ni sunu nekkee si ndab nekk fa ak sunu ay waajur di lekk bu nu fotee dan na wax leen bismillahi rahmaani rahim Penda Sarr sa ngaw la nga wax ka amaana yàlla mën na la dimbali fot bi dañ amaana yàlla mën na la dimbali nga seetiwaat li nga beneen xalaat rek waaw loolu daal lañ ci mën xam ñun waaye nag am na paa yoo xamante ni bu ngeen leen fekke woon ñooñu daan dem penku di dem fépp si ay boor yi ñooñu moom boo leen gisee mën nan la si wax loo xamante ni bii man daa ngeen si mën téye. Penda Sarr nag liñ ñu ko waxal mooy yàlla dogal nañu moom nit la woon koo xam ni yàlla may na ko xam-xam lool sax xam-xam bu yaatoo yaatu mu nekk koo xam ne nag xam-xamam doole ndox la amoon ndax li ko gënoon déggal doon ay rabu àll rab yi woon si ndox mi noo ko gënoon déggal lu mel na que maydo muy jësig yu mag yooyu nga xam ne am na ay yeneen kiraama yu nekk si ñoom ba tey wuute na ak jësig tuuti jësig beneen espèce bi la maydo nag beneen forme la maydo yooyu nag noo ko gënoon déggal nag yooyu nag Penda Sarr
doon na ànd ak ñoom fu muy tukki te am ndox rek yooyu dañ koy gunge moo tax ba mu jógee Ngawle di ñëw dex gi jamono yooyu mag ñi dañu wax wóoratul ndax Penda Sarr bu jógee rab yooyu dañoo ànd ak moom nu wàññi dex gi si sangu si laaw mooy xam naa mooy mbaalu xëcc nga xam ni dañuy xuus di jëfandikoo biir ndox mi fii si Ndar nag moom bi mu nee daf fii ñëw mag ñi préparé ka bi mu ñëwee dafa tombeeg géej gi mbaaw mu rëy nu ni Penda Sarr dafa kontaanul si waa Ndar si ni nu waxee bon mbaaw mi di géej gi di wal di tuuru ji sax sa dex ga foofu nag mu ni lu tax kii wuñu ko daal maanaam jëluñu ko comme Ndar ni mu nekk dëkku teraanga ak mag ñi fi nekkoon bon accueillir ñu ko ni mu bëggee woon nu accueillir ko nee na mu daal de ni daal dafa mer mag ñi it amoon nañu dara ñoom it nu ñu ko Penda fii daal lu mu yàgg doo fi jëflanteeg ñun si loo xam ni suñu coobare li nu bëgg rek ngay jëflanteeg ñun boobu nag mu nekk fi nag ndeysaan ba déggoo ak ñoom maslaha ak ñoom ba mbiram daal jeex nga xam ni si eno bi wala si ñàkk déggante bi daal loolu moom faat na. Certains ont dit que lorsqu'elle est arrivée à Saint-Louis, que lorsqu'elle a commencé à faire ce qu'il a, ça a créé un boucan tel que les Européens se sont intéressés à elle. Ouais, ça aussi, c'est une autre partie, mais la recherche archivistique, moi, je n'ai pas fouillé à ce niveau-là pour savoir véritablement est-ce que le gouverneur l'a appelé ou est-ce qu'ils ont discuté ou est-ce qu'il a amené. On dit plutôt qu'il a envoyé un émissaire qui lui a parlé. Et ça s'arrête là. am na sax ñu wax ni Penda Sarr fii lañ koy jenc am na ñu wax loolu ñun ñii nag dañuy gëstu si armeel yi wax dëgg yàlla ndax am na armeel yu yàgg lool sax def nañu góorgóorlu ba trouvé nañu wax dëgg yàlla barab bi ak place ba waaw mais nag loolu moom xam naa ni des du mag ñi xam nga bon armeel su armeel boo xam ni ñu see suul dafa bare mu soppeeku changé place bi mu réer la dafay yomb mais macha allah daal moom ak waa Ndar daal am nañu ay taarix ay surtout Guet Ndar nag. Nous, quand nous étions à Saint-Louis, il y avait un jeune gosse de Guéa qui habitait chez nous et qui, chaque fois qu'il avait besoin d'argent, il allait à Guet Ndar. Chaque fois qu'il avait besoin d'argent, il allait à Guet Ndar. Et quand il revenait toujours avec beaucoup d'argent. Parce qu'il leur montrait toujours que moi, je suis le petit-fils de Penda Sarr. Et les Guet-Ndariens l'honoraient comme étant le petit-fils de Penda Sarr. Et lui donnaient donc autant du poisson, de l'argent. Et certains même l'invitaient parfois. dafa am ñaar ba ci ñetti maam Penda Sarr daf ci am waaw daf ci am Penda Sarr Amadou Mbodj ak Penda Sarr sa Ngawle Penda Sarr sa Ngawle moo meññ ñooy ñëpp Penda Sarr bëpp nga dégg booru Waalo rek Penda Sarr boobu moo la meññ suñu ko jël waaw muy suñu maam Tamsir Amadou Mbodj kooku Penda Sarr moo ko jur mag moo ko jur waaw Penda Sarr moo ko jur mooy maamam Penda Sarr Tamsir Amadou Mbodj dafa am ñaari Amadou Mbodj ci Dagana am na Amadou Mbodj ak Amadou Mbodj Penda Sarr Amadou Mbodj moo jur Alsane Sey moo jur Bakary Sey waaw ñoo di sëtu Penda Sarr ñoom seen baay seen maam toorooda la waaye seen maam bu leen jur sëtu Penda Sarr la Roqe Mbodj moom la nga moo jur Alsane Sey jur Bakary Sey ñooñu gannaaw yàlla suñu borom lépp luy waaye dogal ci dex gi fii te ñëwloo si ñoom mook si ñoo yem ndax kooku mooy seen maam bu wér. Quand il est passé même à Dagana chez les Waalo elle a joui de cette même popularité seulement après avoir réalisé un certain nombre d'actions. Ouais. Et chaque fois quand elle se présentait pour demander par exemple son repas quotidien, parce que ça c'est dans la tradition du Waalo, que quand vous arrivez au fleuve et que vous trouvez des pêcheurs, le produit de la pêche doit être partagé entre, c'est ce que j'ai dit auparavant, dans le cadre même des firi-firi, c'est toujours une pêche à partir de le produit de cette pêche-là doit être partagé avec toujours une part qui revient au chef, l'autre partie qui revient aux grandes familles et maintenant le reste au peuple. Et elle croyait durement que dans n'importe quelle entité où elle va s'arrêter, elle devait avoir sa part. Parce qu'elle est, n'oublions pas, elle est la fille des eaux.
Ce qu'elle a appris quand cet être-là, kidnappé, si on peut accepter ce terme-là, ce qu'elle a appris dans les eaux, lui a donné un certain nombre de pouvoirs qui pouvaient lui permettre chaque fois. Par exemple, quand vous allez à Saint-Louis ou quand vous allez à Dagana, il arrive souvent que quand les populations refusent de lui donner le poisson, que ces poissons-là se transforment en crapauds, ou que ces poissons-là se transforment parfois en coquillages, ou en tout cas en quelque chose que l'esprit humain ne pouvait pas accepter. Parce que c'est son droit. Tanda jorbi felet mu super yaltin wada taf o fodo faydo tanda jorbi felet mu kadi seedu kadi yalti ene wada dobbo tanda fodi faydo wadini e bi o penda Musa Bukari yeredi Yusuf Samaite o penda sada danjadum o min danyi toy may ala mo joro ki yeri mayam tanda Musa Bukari ala mo joro ki yeri mayo tenda Musa Bukari ɗo ɗam ndeno no barga e cammali ki peecuɗi ba tenda sar Musa Bukari kadi ko won dal moɗon won nday moole mama se dex dem dugg ci dex gi daal mooli dootuñu am bët mooy ànda rabu neen may maayo dëkk bu mu dem daal ànd ak moom ba mu yegg si buntu teen xuma rabbi ni ko fii mooy sa dëkk dëkkal fii mu dëkk bon man Baba Ndiaye laa tuddee ancien international Penda Sarr moo ma jur moom lañ tuddee Penda Sarr ca Ngawla yaakaar naa li ma xam ci moom barewul mais daal dégg naa ko amoon xam-xam la xam-xamu géej xam-xamu dex mais ko amoon xam-xam la ñun suñu yaay yi ak suñu maam yi bi ñu gisee ak ñoom xam-xam boobu yëpp mi ngi woon ci ñoom mais ñun dañoo xaw a sàggan nag ba jëluñ ko. Penda Sarr moom suñu maamaat bi la yàlla la ko mayoon ci wàllu géej xam-xam xam ni géej mosaan ñàkk nii su defee ay débat bu demee moom lay jàpp ku ko defal tamit moo ñëw da ngay am su ko neexee tamit mën na tëj géej gi kenn du am ku dem doo am yàlla mayoon na ko loolu. Fari Musa am nara Musa jungu Musa ndig Musa mayra Musa Bukari ɗo de Ngawle wororo Penda Musa Bukari ala mo joro kiyedi ma am ndemi halan man ɗo yo mamadam heɗa ma yo keɗeɗa jiile mbiɗa Penda Musa Bukari yerodim sama ala mo joro kiyedi ma am ndemi halan man maa ngi tudd Bakar Fall maa ngi dëkk Yaraax si maanaam fi laa juddoo waaye sama cosaan waalo la ca fa ñuy wax xuma caareen googu ñu ngi meññeew ko fi nga xamee ne mooy Ngawlo sa Penda Sarr sa Ngawlo surtout Penda Sarr sa Ngawlo la ñu doon ñun ay mbokkam fi ñëw mais Penda Sarr ñëwul woon Yaraax Penda Sarr ñëwul woon Yaraax maanaam turandoo yi nag du fi jeex maanaam turandoo yi mais ñi ma xamee ne ay sëtam ñoo jóge fi nga xamee ne mooy xuma caareen ca Nayre ak Nayre ñëw fii bi ñu ñëwee fii nag moom ñooñu seen i jarbaat ak seen i jigéen ñoo leen fekk si fii. Tanda jibna mo cuglel babo nayi ene onay bolum den wul oy babo yo babo mo nam anani de bonu mi ngular oy ko ngi oy bonu mi dandi ala jay ma yo sar Penda Sarr moom lañu daan tekkantali Penda Sarr debbo waawi gorko loolu lañ ko daan tekkantali debbo waawi gorko nit la woon boo xam ne turam siiw na ci àdduna si ñi xamul jëmmam xam nañu turam dégg nañu turam ci lépp nag ni nga ko waxee léegi maanaam dem nañu ba
def ko sax luy passé nit loolu amoon na ndax boroom xam-xam la woon ci lépp nag ñi tombeek moom ak ñi fekkeek moom xam nañu ci moom lu bari loo xam ne kéemaan la xam nañ ko gis nañ ko ci moom keroog rek ba ñu demee fale betente wax nañu foofu mbiram keroog am na ki ko doon wax foofu ne Penda Sarr ay jasik ak ñin leemar yëpp dañ ko daan fi ma ne ko loolu am na affaire u jasik yi mu doon def ko ku moom waalo waalo yi ak tukulóor yi ñoo ci aay ak cubale yi keroog wax naa ko ne ñoom day li ñu daan jàppee jasik mooy sita junquba dimba junquba gonkiri ngara dimba dasa asuli mbimi ko mbiɗa mbimami wona gongo mbiɗa wona fenange mbarodi kunti mbarodi ŋuɓi kunti sa ŋuɓi ŋaɓata sa ŋaɓi ŋuɓata ducun duc ala dan indima kira yaromumin ala bahum walla sukke mbemban faɓe mbemban ɗi ŋata e mbemban ɗi ŋatata e mam so fekkede gaymate do mamata yollukum yorollukum kamekum kam ka jeegi giga dal malam sakum makum illahum billahi masha Allah o bil yatirim mane loolu lañu daan jàppee jasi ci jamono jooju fii ci réew mi ku fi yor xam-xamu géej soo demul be Fuuta ku demoon Fuuta wala ku demoon Waalo moo la ko jox ñoom Penda Sarr ci ñooñu la bokk ñoom ñooy saareen yooyu ñun it Sarr la ñu sant mais nag mënuñoo compter fii tey ba Waalo wax dëgg waaye xam nañ ne mën nañoo nekk benn. ala mojoro ki yerima ayam Penda Moussa Bougari ala mojoro ki yerima ayo Penda Moussa Bougari ɗo ɗam ndena ɗo ɓargay cammali ki peecuɗi ba cabbulinga ko toon wiite koyɗi sanayo falata nam jar ala moƴo rokkuno yerima ayo Penda Sarr ngal de Penda Sarr bo joom kawi saji Allah. Les Nyominka, on les connaît, c'est des peuples insulaires qui habitent les deltas du Saloum, les îles du Saloum, le centre-ouest du Sénégal. C'est un peuple pêcheur, comme d'ailleurs les Tchoubalo. Et ce peuple, disons, ils ont ce qu'on appelle la royauté de la mer. C'est-à-dire quelqu'un est désigné pour être le roi de la mer, qui est chargé de protéger toutes les populations qui se trouvent sur la côte. Et donc, cette personne qui est le roi de la mer, il doit être issu du clan matrilinéaire des Djahanora. Et ces Djahanora, ils sont issus d'un couple qui a été chassé du Gabou et qui s'est installé dans l'île de Joal Fadjout, sur l'île de Fadjout. Et de ce couple va naître une dame très célèbre dans le milieu Nyominka qu'on appelle Ndiare Sarr. Donc on voit que la dame, elle se nomme Sarr et elle est du matriclan des Djahanora. Cette dame est connue dans les îles du Saloum comme être quelqu'un qui possède des pouvoirs occultes, des savoirs sur toute l'activité halieutique, sur la pêche, tous les animaux aquatiques, et elle avait des pouvoirs surnaturels par rapport à l'activité de pêche. Et d'abord, une première version que nous avons cueillie à Betenti, qui est une île dans les îles du Saloum, un village, et que la relation entre les Tchoubalo et les Nyominka date depuis Ndiare Sarr, parce que d'après les informations que nous avons eues, Ndiare Sarr aurait eu une sœur avec qui elle vivait tous ensemble dans le village. Et un jour, sa sœur, qui se nommait Penda, est allée cueillir des mollusques et n'est jamais revenue. Et la tradition rapporte aussi que cette Penda a été ramassée dans les ballons par des pêcheurs du Waalo. Et ces pêcheurs du Waalo l'ont amenée chez eux et ils l'ont gardée comme prisonnière. Et dans le Waalo, en ce temps,
il y avait toujours des naufrages dans le fleuve. Et il s'est avéré que la captive a su leur montrer comment dompter les esprits de l'eau à travers des sacrifices et autres. Du coup, elle a été nommée princesse des eaux et pour les Nyominka, c'est la sœur de Ndiare qui est Penda Sarr que les pêcheurs ont amené là-bas. Ensuite, une autre version que j'ai cueillie à Joal est que Penda Sarr et Ndiare Sarr, ils vivaient ensemble dans le Waalo. Ils sont tous nés dans le Waalo, dans le Fouta, et ils avaient tous des savoirs occultes par rapport aux activités et aux animaux marins. Et un jour, il y avait eu des affrontements entre les deux sœurs. Chacun mesurait sa force et son pouvoir par rapport au fleuve. Et du coup, les anciens ont décidé que les deux sœurs ne pouvaient plus vivre ensemble dans un même village au risque d'attirer des catastrophes sur le village. Et l'un d'eux a décidé de migrer et c'était la sœur aînée qui était Ndiare qui a migré du Waalo pour venir s'installer dans le centre-ouest sur l'île de Joal Fadiouth. Et c'est de Ndiare que viennent les Jahanora, les ancêtres des grands pêcheurs qui ont les savoirs occultes de la mer chez les Nyominka. Et sa sœur est restée là-bas dans le Fouta et c'est Penda Sarr. Du coup, ces deux versions nous renvoient qu'à chaque fois l'histoire essayait de mettre en rapport, de lier l'histoire de deux femmes qui sont connues dans l'univers de la pêche comme des êtres qui ont eu un savoir, qui ont eu à marquer leur temps sur leur connaissance à travers les eaux océaniques ou bien les eaux fluviales. On ne peut pas vérifier à 100% la crédibilité des informations, mais ce qu'on peut retenir, c'est que la culture et les pratiques ancestrales chez les Nyominka et chez les Tchoubalo sont quasi identiques, même si les Tchoubalo sont les plus ancrés dans la pratique des activités. Les Nyominka, surtout avec l'islamisation, ont abandonné beaucoup de choses. Bon, c'est ça qui un peu lie les deux communautés de pêcheurs du Sénégal qui sont très connues, et surtout dans les îles du Saloum, avec les Jahanora, tout comme avec les Soubalbé, qui sont un matriclan, qui ont une large connaissance sur les eaux océaniques. hagi ko jogno ko mina min biyar ko wana gandal ko dokkal bis kanko no wela wadat kadi wana kanko Moussa Bohari wana kanko goto Moussa Bohari Djiby ko debbo me kanko ɓuri kam fo daraj firti ko gueɗal o jogui ko gueɗal o jogui sonno gandal tan angal joɗin tan mi yama ngal rone mais ko affaire makko dal ko ɗum kawis dal eyyi komin nanata mawɓe men en kaal ko ɗum kawis e makko eyyi puisque ko wela wadde fo waɗata eyyi ko wela wadde fo waɗata won wiɓe noon ko Moussa Bohari ne joguino debbo jinni ko Moussa jibinnoɓe kanko dañi yitodirde ɓen ɗum waɗi ko ɓen o nelata gueɗe kewɗe ko ɓen mbaɗan tam mais ɓen dokkatamo succès o nanal e haala e haala kono tawnira Penda foof wonko mbawi tawnira Penda foof wonko gandi walla tawnira Moussa Bohari foof wonko gandi eyyi soɓe mbi Moussa Bohari wi kañum tawnu hayso anda haydara so darima ma ngo duyim kala ko yiiɗi wadde hen ko ɗum o waɗata koko duwi ha jaaba. C'est en réalité que Penda Sarr a soigné des malades. Elle a permis à des personnes qui étaient atteintes et qui pensaient qu'ils sont irrémédiablement condamnés à ces personnes-là de jouir d'un état de santé amélioré et qui ont remercié Dieu d'avoir amené Penda Sarr parce que ça c'est une aubaine. Ils ne pensaient pas un jour qu'ils pouvaient. Non. Les gens qui étaient atteints de maladies diverses, on parle même parfois de lépreux. C'est tout ça que Penda Sarr incarnait. C'est pas seulement ce que les gens ont entendu ou ce qu'il a fait quand il a demandé du poisson, son repas. Non, ce sont les malades. Parce que quand les gens ont vu ça, les gens ont commencé, certains étaient récalcitrants, d'autres ont commencé à s'approcher. Certains lui ont posé le problème qu'il a soigné sur le champ.
Donc c'est quand elle a commencé à régler ces problèmes-là que ces gens ont dit que ces connaissances n'étaient pas des connaissances superficielles. Ben sife makko wonɗo heewi ɗo ari o taw ko joomum ne jogii probléme haqqille malade manto en ɗum won haaloɓe ɗum heen eyyi ɗo malade manto en probléme hakkillaji en o safru ɗumen. Allah waɗimo neɗɗo mawɗo ɗo o jooɗotono kala laana birti ko ɗo sa addani ɗo kubbal ɗa darotoɗa minen joguiɗa nokku wiyete ko dukkit ɗo darotoɗa sona addu ɗo hunde e makko ɗum kanko o wona neɗɗo ñaaɗɗo walla kaɓeteɗo ala sa famɗinimo tan o holluma hol kanko ɗum waɗi inde nde yaltude yurminima koɗo Moussa Boukari yeredim sam ɗode pendo Moussa Boukari jibinam ko bawɗe Allah kam fooɓe ndeddi yen gandi ko bawɗe Allah. Ce ne sont pas des connaissances seulement traditionnelles. Non. Elle avait même des connaissances religieuses. C'est ça qui fait que El Hadj Omar l'avait choisi comme celle qui dirigeait la garnison de femmes qui préparaient le repas des militaires. Cheikh Oumar n'avait confiance en personne, c'est elle seule qui s'occupait de tout ça. Donc ce choix n'est pas gratuit. Si on sait ce que Cheikh Oumar représente. Hakkude Penda Sarr noon e Cheikh Oumar wonno ɗon ko jiidigal ngal en kaali ɗum walla ciftinen ɗum mbi Moussa Boukari ko kawmum Cheikh Oumar wadde Penda Sarr ko bani ko debbo e nde yeehi noon hawo yeehi yidde nde ƴettani fiyande diine kanko Cheikh Oumar ko Moussa Boukari hoore mum hokki yamirore Penda Sarr yo yaade makko e nde o yaade makko noon ɓe goni toon haa ko haaji ha kadi Moussa Boukari kadi tawi Penda Sarr ni yiiɗi artude kono Moussa Boukari kadi anduno kadi ko Cheikh Oumar hokkuno gasi o waɗi feere ha Penda Sarr arti o yaade makko ha Mali ha Nioro kanko ɓetanno kala ko konungu ñamanno ko Penda Sarr ɓetanno ɗum tota defoɓe defo Penda Sarr était dans l'armée omarienne. On dit parce que c'est elle qui gérait le ravitaillement de l'armée. Moi je dis non. Elle a hérité d'une fonction. La fonction de son père qui accompagnait ou bien qui sécurisait les traversées de l'armée d'Abdul Qadir Khan. Elle aussi, elle était dans l'armée omarienne pour pouvoir sécuriser les traversées des cours d'eau de l'armée omarienne. C'est ça qui l'a mis dans l'armée omarienne. Elle a fait le Mali et le Niger en étant dans l'armée omarienne. Mais plus que responsable du ravitaillement, mais garant de la sécurité des traversées de l'armée. Souvent, elle est comparée à des divinités aquatiques. Quand on parle de Mam Koumba Bang, Mam Koumba Lambaye, le Daour Mbaye, Mbossé de Kaolack, peut-être les gens essayent de l'aligner à ces figures-là qui ne sont pas des figures réelles, mais des figures imaginaires. Mais Penda Sarr, elle est réelle. Elle a existé. Elle est restée dans la mémoire collective et parfois dans l'imaginaire. C'est son histoire qui étonne. Penda Sarr, très tôt, a osé. En allant à Saint-Louis, on peut avoir Mam Koumba Bang. Mam Koumba Bang est très près de son peuple. Certains même disent l'avoir vu, ou en tout cas l'avoir senti, ou l'avoir imploré, et qu'il est venu à leur secours. Pourquoi Penda Sarr, qui vient de Podor, qui est venu jusqu'à Saint-Louis pour avoir ce pouvoir-là, jusqu'à ce que les Guindariens puissent l'accepter? Elle a fait quand même des choses extraordinaires dans sa vie. C'est ça qui a fait qu'elle est restée. Son séjour à Saint-Louis, à Dagana, au Mali, peut-être même au Cap-Vert, dans le Cap-Vert, elle a fait ce qu'on appelle des miracles au su et au vu des pêcheurs. Et là, elle a gagné en respect. Parce que quand elle vraiment faisait ses prières pour qu'il y ait moins de poissons pour les pêcheurs, ou pour qu'il y en ait beaucoup pour les pêcheurs, et parfois quand elle guérissait certains, et on le sait maintenant, quand une arête de poisson vous traverse la gorge, on invoque son nom
pour s'en débarrasser. Et tout ça est resté, cela est resté. Tous les pêcheurs qu'on a enquêtés nous disent que quand vous avez quelque chose au niveau de la gorge, une arête de poisson, surtout invoquez le nom de Pendesar, un nombre impair de fois, et vous allez vous en débarrasser. Certains nous disent même, quand vous avez des maux de ventre, il faut invoquer son nom pour guérir. Donc voilà, donc elle est restée comme ça, dans le quotidien des pêcheurs, même au-delà. Maintenant, même les familles, dans certains villages, que ce soit à village de pêcheurs ou bien Cambérène, quand quelqu'un a un problème d'arête de poisson, forcément on va chercher un membre de sa famille pour guérir de cette difficulté-là. Donc jusqu'à maintenant, elle est restée dans la réalité quotidienne Pendesar. Son nom nous rappelle le savoir, les connaissances mystiques, et son nom aussi est quelque part un remède. Non, on ne peut pas penser que non, ces gens sont devenus, ils sont fous, bon, ils sont là en train de créer une mythologie autour de ceci ou cela. Non, c'est parce qu'en réalité, il y a des phénomènes qui se sont passés et qui expliquent ça. Ouais. Bon, et ce n'est pas une histoire de 1600 ou de 1400 ou de 1500, c'est autour de 1800. Donc c'est pas loin c'est même à cheval un peu avant l'arrivée des Européens, effectivement, et l'arrivée des Européens. Babo non leli o yarot gelo bab da yurminima tanda jibna mo chulel babo naybi eno yurmini wono mawdo ko lekki dande maayo so yana hig yana mo wuri eno yurmini ngendo bobel jibna ma ngawde babo naybi bi peredu babo onani bolum den ngul oy babo yo babo mo nam anani de bolum mi ngullar oy ko ngi oy bolum mi dandi